yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bu njab yàggee nga war feeñ Sud du Quotidien nee nañu élection présidentielle yi 2024 yi lu ñu koy gën di jege di gën a am tàkk bu wér ca ña ca bëgg a bokk. Idrissa Seck yéenekaay bi nee nañu yëglu na Déthié Fall yëglu na Mamadou Ibra Kane yëglu na bés bi le jour nañu élection présidentielle yu 25 février 2024 yi léegi lépp leer ndax dégg nañu Idrissa Seck mu ne toogu président mi ngi koy xaar ba léegi Déthié Fall ne moom pare na Mamadou Ibra Kane sóobu na ci yëf yi te fa mu sóobu sàggalu ci boppam fu mu cay yem ñu yem ci xët mu njëkk la mandat mi bind ne juddu ngir doon président Idrissa Seck jege na lool jiite réew mi quotidien gis ne ci biir Benno Bokk Yaakaar am na ci ñaari kàngam yu mën a doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñaar ñooñu yéenekaay bi nee nañu Macky Sall la ak Idrissa Seck la Sénégal ne ko déet Idrissa Seck kay doonte sax keroog def na déclaration waaye waxu fa dara lu leer li leer ba leer moo di élection présidentielle 2024 yi Déthié Fall nee na ku ko ci dëgg ne ko masa ñu jàll ci leneen maanaam moom Déthié Fall njiital parti PRP sampunam dëndam nee na candidat la fas yéene doon ci wetu présidentielle yi di ñëw Vox Populi nañu démb la ko xamle ci déclaration bu mu doon amal ca siège partem ba ci kanamu presse nationale beeg internationale bi ak ci kanamu mbooloo mu bari mu fa ñëwoon ngir fekke ci déclaration bi journal bi nañu fa la sàkkoo ci waa Sénégal ñu àndandoo ak moom doxandoo ak moom wutali 2024 Déthié Fall na ci déclaration ba réew mi toll na foo xam ne faaw dañuy jël mbir yi téyel ko suñ bopp di ko doxalal suñ bopp journal lay fa bind ne Déthié Fall sampunam dëndam ci wote présidentielle yi 2024 yi moom mbër mi di Déthié Fall nii ci xët mu njëkkalise ko pare na bu ngeen ma falee def ma président bu Sénégal président sénégalais yépp lay doon duma ci am xàjj ak seen candidature yu bari yi ci biir Yewwi Askan Wi anki dina kay gis na ne lu nekk nga ci mën naa gën ci ñoom waaye mën na leen a yàqal maître Aïssata Tall Sall borom Osez l'Avenir la Sénégal nee nañu wane na boppam ca Podor toj na dëkk ba ñaar moom ministre affaires étrangères ci mobilisation bu mag ak déclaration bu am doole yéenekaay bi bind ne Osez l'Avenir bu Aïssata Tall Sall samp nañu président Macky Sall def ko candidat ci wote présidentielle yi di ñëw Aïssata Tall Sall di xam ne ci yéenekaay bi ne kenn waxul waxi troisième mandat li ñuy wax mooy waxi deuxième quinquennat ci xët mu njëkk Vox Populi mën nañu fa Podor ville politique la masa doon ville de combat waaye ville de victoire te bu neexee yàlla ni ñu ko daan defee noonu rek la ñu koy defee dañu koy gagné te dañu fay wéy di gagné keneen ku sampum dëndam doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi le mandat nee nañu moo di Alhassane Niang borom mouvement jiital Wareef keroog la woon ca kees yéenekaay bi nee nañu sóobu na ci géew bi boole kook programme bu mu tënk ci ñaar fukki ponk ngir bu ñu ko falee mu yore ko Sénégal ngir bëgg Macky Sall déggaat son excellence monsieur le président la tribune nee nañu moo waral président bu parti dëgg mu wóor di Pape Modou Fall soloon aw dàllam demoon daje ji keroog àjjuma ak sëriñi daara yee ci Jurbel moom directeur de l'emploi doon it coordonnateur bu coalition républicaine sàmm suñu réew yéenekaay bi nee nañu daje na ak sëriñi daara yee ca njaareem wax ak ñoom waxtaan ak ñoom ci li war a tax ñu falaat Macky Sall ci bopp réew mi dellu siwaat na ak ñoom it ci waxtaan wa ci li président Macky Sall liggéey ci réew mi muy ci plan Sénégal émergent di ci xëyi ndaw ñi ak ci yeneen i ponk AFP alliance des forces de progrès di parti Moustapha Niasse bi ña koy jàppal tànk ci diwaanu Kees Les Échos nee nañu ñaawlu nañu ni Alioune Sarr di doxale nee nañu AFP tey la gën a ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll ni li leen yitteel ñoom ñi ci AFP moo di mobilisation Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waa AFP ca Thiès ab assemblée générale lañ doon def keroog wane fa mobilisation bu mag ci ginnaaw Mbaye Dione bu AFP maire bu Ngoundiane moom Mbaye Dione mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Source A ne candidat bu AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi mënuta doon kenn ku dul ki waa Benno Bokk Yaakaar tànn buñ ca tolloo yéenekaay bi dolli ñu ci ne coordination AFP ca Kees nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar la ñu wax félicité nañu it bu baax a baax seen waa ji di Mbaye Dione tey ci altine ji njiit réew mi Macky Sall ma nga jëm ci Sédhiou Le Quotidien moo ñu ko xibaar ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne fa lay nekk ba àjjuma journal bi nañu waaye bu fa yeggee moom Macky Sall dana fa fekk bagaanuk chantier gu ñu tàmbali te yeggul Soleil national xëy ñu yeggee koppar yi état bu Sénégal dugal ci dëkk bii di Sédhiou ci juróom-ñaari at yi ñu génn 289 milliards yu teg juróomi téeméeri millions Soleil national ne nañu nguurug Sénégal dugal na ko ci Sédhiou jaare ko ci hôpital ci ay yoon ba ci lampi mbedd foofee ñu ko def mu di ci Sédhiou La Tribune mi ngi ñuy wax ne enseignants républicains yi mu di mouvement national des enseignants républicains gi may mun a si soxo xuma jiite def nañu keroog ab panel bu mag a mag ci diwaanu Sédhiou doon fa waxtaanee li état bu Sénégal def ci njàng meeg njàngale mi ak ci jàngalekat yi fa la ñu jëlee ñoom ñëpp dogalub àndandoo ngir liggéey ngir lu falaat Macky Sall 2024 programme bi état bu Sénégal teg jëm ci jëlee ci réew mi abri provisoire yi fi nekk direct news nee nañu ministre éducation nationale di Cheikh Omar Anne wax na ci ay mbir yu garaaw def ci révélation yu yéeme yëral xët mu njëkk yéenekaay bi ca Kaffrine fa la xam le ne bi président Macky Sall di ñëw ci réew mi ñeenti junni abri provisoire ak juróomi téeméer la fi fekk mu génnee téeméeri milliards ak ñaar fukk ngir ñu dindi abri provisoire yi ci réew mi defar lu toll ci juróom benn junni salle de classe ñu tënk yëf yi ci ñeenti projet mu ne loo bu njëkk ba entreprise bi ñu ko joxoon état bu Sénégal fay na ko ba mu mat sëkk dese la ko dërëm te li ñu ko liggéey woon bu dee téeméer la juróom fukk yi sax defu ko nee na it 2018 signé woon nañu ab ordre de service ngir tabax junniy salle de classe ak juróomi téeméer mu ne bi ma yegsee ci ministère éducation nationale li ñu ma waxoon moo di projet bi liggéey nañu ko à 97% mu ne ba fi ñu toll nii ñeenti at ginnaaw ba état bu Sénégal fay loolee ba fi mu nekk nii jotaguñu ci 1500 salles de classe yi entreprise boobee waroon a tabax Cheikh Omar année 2020 dañoo tëb lot 2 bi signé ab ordre de service ngir lot 3 bi mu jëm ci waroon a tabax yeneen i 1500 salles de classe ci réew mi yëkkati woon 16 milliards jox ko entreprise ba léegi amul benn salle de classe bu ñu fi tabax source waa nañu paaka ci pot fa la ministre éducation nationale toll ak entreprise
entreprise état bu Sénégal jox xaalis fay leen ba mu mat sëkk ngir ñu jële fi abreuvoir tabax ay salle de classe ci réew mi doomi réew mi nekk ci réewum Tunisie l'observateur ne nañu ñu bari ci ñoom ñoo ngi ci jaaxle jamono ji ubbil yéenekaay bi ginnaaw kàddu yëfa njiitu réewum Tunisie di Kais Saied yëkkati